rahmatullah mbokk yi tey nag ñu ngi fii ci Daaru Xudoos fekk si kenn ci jàmbaari yoon wi muy sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane sëriñ Ahmadou ginnaaw bu ñu la seeree ndokkeel la yitte ji ak taxawaay bi lenn rek la mooy ndigal li Cheikh Mamadou Mountakha jox taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp te di ko saytuloo Touba ca kanam muy aménagement wu université bi assainissement bi ndoxum taw meeg ndoxum naan mi ak kanam yi war a génn dem ba Nguiranéen mu toll ci 7 milliards ñu soxla woon 1 million de murit ku nekk 7 milliards dëgmal nañ màggal gi ndigalu Sëriñ Tuubaa la jib na ban taxawaay la ci murit war a am. aouzu billahi min ashaytaan irrajim bismillahi irrahmaan irrahim barakat Cheikh El Khadim di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñ borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam li mu yéene sotti coleet ci kanamam dana ànd ak moom barakat Cheikh El Khadim di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni Nuuru Daarayni Touba ca kanam ñu ngi koy taxaw ci dëkk bi ak waa dëkk bi muy liggéey bu am solo boo xamante ni dana jàpp ndalal nekkinu doomu aadama ci kaw suuf ndax yi mënta ñàkk te mënulu ko boppam wala kàttanuk boppam alkul ci man koo lijjanti kay taxawee yooya taxawaay bu rëy rëy la boo xamante ne ni ñëpp amel na leen ci ak cant ndax daa wel ni ñun ñëpp a ci waroon a nekk ñoom ñu wuutu ci ñëpp loolu nag ab jaayante la ndax xam nañ ni comme muy dellu siwaat ci ñoom nekku ci waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaral na leen ndax liggéey la boo xamante ni niinut neexut ci bakkan waaw ndax la cay ab coono ñuy toggoo ak la ca doonum koom lépp nun jàkkaar la noonu ak fiñ koy def te mooy li sëñ Cheikh Mbacke doon wax rek mooy laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam loolu ñëpp mën nañ leen koo seereel mu mel ni ci liggéey yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko sumb te sumbal ko lislaam sumbal ko itam Sëriñ Tuubaa te buñ ne sumbal ko Sëriñ Tuubaa rek mooy sumbal ko lislaam ndax duñ ñaar Sëriñ Tuubaa mooy lislaam lislaam mooy sëriñ bi kon foofu njabootuk lislaam ne lañ mënta ñàkk ci seen diine sëriñ bee leen ko warlu lañ mënta ñàkk ci seenu dund nit sëriñ bee leen ko warlu kon ñooñ sëriñ bi fuñ mën a ne loolu ci seenu loos lay gàll te kenn jiituwu ni ci ñooñ sëriñ bi ndax mooy sunu lépp fépp di sunu yaakaar ji gën a dëgër ëllëg yamal xiyaam sa kanam suñu borom kon ki ko fi nekkal su yëkkatee kàddoom jàpp naa ni lislaam jëpp lay waxal ndax damay wax ni ndaa amul ndox ndoxum teen la yor waaw ndaa amul ndox ndoxum teen la yor Cheikh Mouhamadul Mountakha boroom yoon wi la fi toogal boroom yoon wi nag bu yëkkatee kàddoom intérêt général moo ko tax di wax waaye fii mu toll ci ay at njariñal boppam jëralatu ko yëkkati kàddoom kon jàpp ni bu joxee ndigal murit yëpp ñoo war a laxasaayu takk seen ndigg ci jéem a réaliser ndigal loolu yi mu joxe ndax mooy sunu ndam te it mooy sunu njariñ te wala fii dañuy wax ni baariñ jinne bu gore woon ku ko ne ab yana ngi dala war a gërëm nun bu sëriñ bi joxee ndigal dañ koo war a gërëm sant ko neexal ko ba pare loolu jublu ci ndigal la waaw ndax nu ndigal moo niy jariñ jëfe ndigal bàyyi tere moo niy jariñ adduna moo niy jariñ àllaaxira ku musa loru ci adduna ci ñi ñu xam ñàkk jëfe ndigal moo ko lor ku ñu musa gis mu jariñu ci adduna la ko jariñ mooy jëfe ndigal bàyyi tere moo ko noonu nag bu sëriñ bi joxee ndigal rawatina nag muy ndigal loo xamante ni ak tële nekku fi waaw li mu joxee ndigal ak tële nekku fi kon danga jàpp ni nun ñëpp noo war a buur wuti ko te it duñ wutal kenn ngànt nag ndax dañuy wax ni ab taalibe li feek bu ñu wullee mbuusum jinax def ca dara mu attan ko suñu wootee daa war a wuy ci
te jàpp naa ni lii bu ñëpp wuysee waxuma la li ñuy def waaye danañ jàll defi leneen ndax taalibe yi fu ñu mën a ne ëpp nañ 1 million de personnes te ñi ci joxe suñ borom defal wërsëg woo xamante ni nii àgg na ci joxe 7000 yi ñoo ëpp fop ci ñoo xam ne sax dañoo mën a joxe waaleel ñeneen waaye lenn lii murit yi xewal moom boo waxee dara ñu ni fasaale ma ak yéene waale leen ma yooyu moom sëñ bi ndax damay wax ni bu fekkoon yéene kese dana am njariñ ab yoom dana ngénte kenn ëpp ko yéene te du ngénte déedéet kenn ëpp ko yéene da ngay def fi nga mën a yem la ca des nag nga xam ni ci yéene mooy bëggoon naa lu ëpp li waaw mi ngi mel ni rek ma julli ba pare su ma jullee ba pare xam naa ni julli naa waaye wóor na ma ni ma yéene woon a jullee moom jullee wu ma waaye lii laa man waaw loolu moo ci yéene te loolu buñ ko defee nun ñëpp danañ gis njariñ lim nu anal ndax barab bii moom li feek ay doomu aadamaa ngi ci di génn di jaamu yàlla di tedd di mën a yor seen bopp sàmm seen ngor sàmm seen diine ku ca sa dërëm ne woon am nga ci pourcentage loolu mooy liggéeyal yàlla dëgg la loolu mooy liggéeyal yàlla ku ko man itam jàpp ni man nga ko ci man nga defal ko yoon wi te yéene wàlle ci ña ca des loolu itam lu am solo la incha allah sëñ Issa Dieng sëñ bi da ko wax ni ko toggal ma ndab mu togg ndab ceeb bu weex la sax ceeb bu ganaar indi ko sëñ bi ubbi ko daan ni ko fobal teg ne taalibe ñu jariñoo ko nee na may wax ci sama xel ni xëy na dama caa toggaale lu ko neexul ndax daa ubbi rek xool ni ma tegal na leen jox dong yi ñu jariñoo mais biñ ko lekkee ba pare mun ma Issa ma ni ko Mbàkke mu ni def lu baax laa leen di jàngal togg ngab ceeb ànd ak sa moromi taalibe ngeen jëfandikoo ko ba pare yàlla fay leen ci fee nun noo koy jariñoo suñuy dooma fay jàng Cheikh Mouhamadou Mountakha bu doon njabootu gi mu njaboote képp jërut tabax leen am na moyen yu leen mën a génn ñu dem jàngi am na moyen itam yu leen mën a récupérer ci biir këram wut ñu leen jàng ba ñu am xam-xam waaye leen nun noo koy jariñoo te li fekk bufta baa ngi wal université bi day continuer di dox njaboot ki ciy génne sunu njabootal sunu njaboot lay doon te wa maa alal xalaf illa an yasuna asara waaw ñu ngi soññe daal nu góorgóorlu bu kenn li ma man laay def nañ jéem ba jéem luñ mënu sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni ki gën a ñàkk jom ci nit ñi mooy koo xam ne bu ñu waxee ma ni li ma man képp lay def lam man sax du ci àgg danoo war a jéem ba jéem luñ mënut ndax sëñ Tuubaa war nañu koo jaral coonaam bépp noo tax waaw dem na bay ñaan boroomam loo xam ne gannaawam lay ñëw kon waxuloon njariñ loo fekke hab lii busaaratin taduumu baadi wal tutwi lii yaa rabbi kulla bu'di waaw nag ma may mbég yoo xam ne sama gannaaw lay ñëw te lépp lu sori woon nag xëccal mu ñëw na jege si moo tax ñuy jàpp ni yii ay ceeñeer la yuy clignoté waaye mbir ma dëgg la suñu borom fàggul sëñ bi moom jàpp na ne ak seegut macha allah lu ñuy xool la nii rek muy def ay ceeñeer di ñëw ñu di ko gam-gamle ak liñ jàng ci bayit di ak suñu dégginu arab di ko firi waaye mooy loolu jàpp naa ni lam doon wax moom ak seegut macha allah sëñ Axma mel na ni ñu ngi dëgg man màggal bi daaw année 2025 juróom-benn million ak juróomi téeméeri junni ñoo fi màggale toll nañ ci wàcc 7000 la sëñ Mountakha di laaj juróom-benn million yooyu ak juróomi téeméeri junni bu ko ne joxe woon ñaar téeméer nan lay toll ak looy wax ñooñu waaw ñooñu de moom li ma leen di wax rek mooy pas-pas bi ñu am ba tax ñu bàyyi koo ci dëkk yañ ne woon ngir wuy si woote sëñ Tuubaa murit yooyu yii di ñëw kenn ku nekk bu amoon pas-pasub la muy paase la muy fii lekk bu dikkee mu génn ci 7000 yoo xam ne da koo ber ne ni yii moom fas naa yéene mu dem ci liggéey sëñ Tuubaa bi murit boo ko ci def doo ko rëccute waaw ndax barab bii moom daa bokk ci barab yi sëriñ bi tuddoon te amoon ci yéene ba tàmbali loon ko dajaleel ko ay téere sun boroom dogal ak dundam matéo waaye jamono di dox ba agsi ci mu war a màndargaw Cheikh Mouhamadul Mountakha def ci ay effort ngir samp barab ba la ca des doon ay complément yoo xamante ni nañ def ba samp barab ba buñ ko defee complément yooyu dana mat ñu defi waat la leen ndax ay pavage ak ay dox ak ay tëleeg yooyu barab baa ko gën a cher te barab ba ci at yu néew lañ ko def lii nag daa jàpp ni ci ay fan yu néew lañ ko waroon a dajale waaw te murit yi ñëw kenn ku ci nekk na jàpp ni sa wàll nga fi di la xaar foo xamante ni benn karo ba fa war a tëdd yaa ko fa war a teg loolu bu ko kenn ku ne jàppoon rek danoon
lu yunfiqa zu sa'atin min sa'atihi kenn ku ci nekk kamte laay na la suñu borom mane gan jëfeel noonu ñi man lu ëpp loolu nañ jëfaale mbooloo ñi nga xam ne 7000 dong lañ mën a génne nañ ko génne te it ku ko mënul moom duñ dogal kenn ngant dafa damay jàpp ni ku ko mënul moom amut waaw xol bu gàntu nag mën naa am sëñ Mbàkke man dana wax ni nit ñi luñ denc lañ bëgg waaye soxla yaa ngi faju ginnaaw soxla yaa ngi faju nag soxla ki tax nuy faj soxla moom lañ war a ki tax nuy faj soxla waaw te da daan wax ni la in sàkkartum la asidannakum mooy li la taxa di sant kon loola mooy li la fal waaw li la tax di sant nga xam ne moom nga yëg ci sa bopp ba tax ngay sant loola mooy li la fal fal goo xam ne ci sa loxo la ne nag waroo sàggan bay fol mooy delloowaat battu bi ca ndaala macha allah waaw yëf yi sëñ benn ko joxoon moo soxlawaat nan ko ci delloowaat te tuuti lan nu ci laaj nag 7000 dong lan nu ci laaj de képp te coono bépp leen la bil xatti jaahatu addu wallahi asrata awami bi zikrillahi jaahatu bil xatt sinina wahdi moom képp la du doom du jarbaat du taalibe ku ko ci defal dara moom doon na li mu doon ba pare ñun ñu doon ko wuusi kon ñun lu nu doon sëñ bee tax nu doon ko kon bu nuy laaj ci li nu yor ñaar waru koo dégg macha allah waaw du ngor du diine ñaar waru koo dégg maa ngi jéggalu bu baax a baax nag ñaan suñu borom defal nu tawféex yàlla defal wërsëg wu yaatoo ak wér ba lépp loo xamante ni lu sëriñ bi di xalaat la ñu jiitu ko ci def ko laata aw làmmiñam di ko tudd waaw noonu suñu borom doon jëflanteeg sëñ bi daal dañ bëgg suñu borom jëflante koog ñun suñu digganteeg sëñ bi waaw wasaaxali kullama ahwa bila talabin sawxan bihi yastabinul juudu wal karam te yàlla mën na ko inna allah ala kulli shay'in qadir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye kon bokk yi nga xam ne ay porteurs de voix lañu wala bokk yi nga xam ne dañu ne ci yoon wi sëñ Touba di leen liggéeyloo ci seen kaddu waaj leen def ni sëriñ Ahmadou Ndiaye ngi daan def wooteeb sëñ Touba la kenn ku ne la la sëñ Touba defal bay wusi da nga ko war a indaale kenn ku ne fa la sëñ Touba féete ba tax nit ñëpp bàyyi la xel di la teewlu muy sa taranga bu sëñ Touba woote da nga ko war a indi amalim am génne na ko looy am te war ko indi mooy ñi waxtaan ci yoon wi ak ñi amee kaddu war a liggéeyal sëñ Touba nañ xaar ñu ngi ñëw fas yéene fekk si leen yéen ngeen def seen participation ci soñe bi ginnaaw bi ngeen joxe seen i 7000 wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ginnaaw bi mu joxee ndigal Touba ca kanam ngir mu liggéeyal ko tali yi ak assainissement bi jëm ci daara ju mag ji liggéeyaale assainissement bu mag bi yóbbaale ndaxum taw mi jaar Daaru Minam Xayra ak mbooleem ndox yi nekk ci diggante bi liggéey boobu nag bi ko boroom xam-xam yi xayma toll na ci juróom-ñaari milliards Cheikh Mouhamadou Mountakha jëf ci waaye joxe ndigal ci murit bu ko man na jaayante dugal ci junni ak ñeenti téeméer bu ñu amee million gu murit junni ak ñeenti téeméer day daal di mat juróom-ñaari milliards. lii moom mooy defar Touba. loolu nag jëfewul kenn ku ne junni ak ñeenti téeméer loolu moom ab soññ la ci possible bi nu am ci Touba. kon koo xam ne sëñ Touba ngi si xolam rek loolu soññ nañ la ci loolu am ngeen digal ci ñu ko nit ñi mën a gën a yëge maa ci joxe digal ci ñëpp dégg ko te ne dégguñu ci daal ñoo ngi ci ku ci bëgg a tabal sa addiya mën nga ko jaar ci Wave wala Orange Money da ngay dem fi ngay fayee facture xool bu baax ba ràññee Touba ca kanam dugal si sa junni ak ñeenti téeméer mbokk yi ndigal langoog nañu ko soññee ci biir kër yi ci barabu liggéeykaay ba ñëpp yëg ko